mbokk asalaamaaleykum dañuy ñëw rek ci ab xibaar boo xamante ni xew na ca diwaanu Touba Mbacké démb ci samedi ji rek mu nekk lakk goo xamante ni lakk gu metti la am fale ca diwaanu marché Ocass boo xamante ni rek askan woo fay jaayee ak askan way yewoo foofee ca gox boobee nag nee nañ lakk gi du benn bi rek mu fay dal di am lakk gi dafay jaar ay yoon yu bare marché bi mi ngi tàkk te kenn xamul lan moo dal di taal boobee marché muy marché Ocass nekk ca Touba loolu nag askan wa fay yewoo nee nañ bëgg nañ rek ku leen ci dimbali ba xam lan moo waral marché bi di tàkk loolee bëgg nañ ko xam ñoom askan wa ndiki noonu rek démb boo xoolee marché ba foo toll rek di seen tàkk bi sapeur pompier nag ñëwoon nañ fa waaye te lakk gi dafa mujjoon ëpp doole loolu ba tax na askan wa nga xamante ni ñoo nekk ca booru yooyu nag kenn ku ne gàddu woon sa benn poso ñiy gàddu seen ay paan kenn ku ne rek yaa ngi def ay pexe ngir boobee lakk amoon ca marché Ocass daal di mën a fay dikki noonu rek waaye lakk ga mujj na fay foofee ca marché Ocass mu nekk lu metti lool loo xamante ni du benn bi rek mu fay am ñuy ñaan yàlla sunu borom daal di ko fay yemale ba marché bi du lakkati benn yoon rek di leen jox dig daje ci yeneen xibaar.